Allah xam ngeen nu mu demee dafa taxaw solu war a génn ma egsi mu jox ma lettre bu jógee Pakistan ma jàng fekk mbooloom mu nekk au niveau universel World Muslim Congress ñoo ko invité te mooy vice président ba ci àddina bi yëpp ñu ne ko suñu comité exécutif dafay daje ñu di la ko yëgal boo amee jot marhaban soo yónnee itam koo yónni dañ ko teeru dalal ko waaye suñ kees fi mu ne mënut a génne xaalis pour yónnee billet Pakistan booba génne fi xaalis dafa jafe rubbis la ñu am yooyu xaatir ñëw rek ma topp ko ndax bàyyi ma noonu soo uteeg sa xaatir danga ko rëccu moom ma ko wax xam nga joxe na ñëpp la ko wax sax loolu defe naa ma ne ko man de boo ma digalee ma dem aw ma 10 000 son poste Pakistan ci pegg Hind alawtul bihaar zaxirati wa innani alawtul xura wal mudnabal hajibala xam ngeen bàyyi ba mu fay dem ne tiim naa lu ne géej dex montagne ma ne ko boo ma digalee ma dem de mu ne tekk-tekkam gu garaaw googu ba mu yàgg rek mu ne ma bismillah mu ne ma labas talal ñaan gu gàtt ga waaja waxoon ca Gaana waaye man yaqin laa ko booleel moom dafa doon xaw a sikk suma jabar ji mënta am doom ñëpp féel nañ bàyyi na ko mu ne mu ñaan ma ñaan gu gàtt ñu teg ci juróom-ñeenti weer rek nag ma sama jabar am ñetti siix waaye man ba mu ne bisimilah rek ma dem Dakar mën a dem Accra mën a dem Pakistan jaar Xaayra yëpp dox ma wàññeeku bi may egg si Kaolack maa ngi dese ñaari billets yu ma jëfandikoo woon ak xaalis boo xam ne yóbbuwaale ma ko woon te ñàkkuma fayda fenn tàllu ma loxo kenn moo tax yitte boobu nañ dogg nañ dem rek anglais ba ne go ahead nañ dem rek waaw anka ñëpp laa wax li ñuy ut li ñu bugg a am war ko maanaam xaalis yi ci gën a tuuti waaw xaalis yi gën a tuuti ba tax nag bàyyi nag jóg nag door fa jaar jëm ba Chine kooku du tey waaw dafay war a am gàmmu goo xam ne gàmmu ga lépp way yu bàyyi demee Chine lañ koy gàmmoo tagg yónnantang ca siirang ca wax li ko ba yàlla may fa lépp a ngi ca looloo bañ fa demee nag ñaari doomam ya Seydi Ba Diop Souleymane Kan ñi la àndaat Seydi Ba Ahmad ya marhaban ñoo ngi lay dokkeel ci yoonu seen alhamdulillah ya rabbi masha Allah léegi Karachi mooy capitalu Pakistan booba économique mais nag capitale politique ba Islamabad bàyyi ñëw Pakistan xaw ma ñeenti fan xaw ma fukki réception ak ñaar mu gërëm leen nag Karachi biha xalaftu ahla mawaddati humu nasaru diina nabii fiala qad ictasamu bilxabli xabli muhammadin كبارا وأطفالا نسا ورجالا بدار علوم الدين أدركت نزهتي فقد شاد مجدا إذ أتاح مجالا mu ne Karachi bàyyi naa fa samay soppe ñoom dañoo dimbale diine ji du ay wax rek mais ak i jëf dañoo jafandiku ci buum gi mooy diine ji góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw yi am na jàng bu ñuy wax daaru ulumi diin sama xol sedd na fa ndax dañ maa jox occasion ma tuur foofa bàyyi na su ma xoolee mag ñi bëri rek ma wax ak ñoom su xale yi ëppee rek ma jañ baraam waaw bay moo tax nag ñoom ñi ngi leen di gërëm di ñaan yàlla mu yokk leen réewam sunna lañ réewam bari na fa ay suufiya sunniyin yu bari xew na fa alhamdulillah daje biñ daje fii nag ma ne yàlla nangu ñaan yi ñaan gi bi ma ko yooree ma yoor ko Abdul Malik maa ko tey
parce que waxtu moo ko jàngee rek valable na waaye man maa teewlu ne bàyyi ko rab Abdou Malik doomi bàyyi ko jàng man maa ko teewlu ma xam li ma def de da ko xam bu baax a baax ka ñaan gi ci biir yëpp ki ko ràbb dafa xam nu muy waxeek yàlla xam nga koo xamut xëy nga koy wax même anglais boo dégg anglais wala bañ ko mestaman ci gaan xamut waa ji nu mu tudd mestaman xamu ko ki ko xam danga ko naan yow diw waaw ba ki ñaan dafa xam ki muy ñaan moo tax mu ñaan ko ñaan gi sax am na ay bal na ngeen tey wallahi mës nañ ma jox xat mu gii ci Dakar ci benn jàkka ma koy jàng ba ma eggee ci fi bal yi nekk ma xool benn waay seen ko rek ma tëb foofa billahi ba ma ko jàngoon mu xalaku ma tëb ko rek billahi rahmatan bi faqsim bi qahrin man alayna jasara su doon tàkk rek waaja du fa daw waaye ma xam ne rek mën naa am ëllëg mu mos liñ mos te jàng kaamil bi nag moom lay tëjee kaamil bi moom lay tëjee gis nga ñun jullit ñëpp yàlla mi ngi leen tënk ci alxuraan mais nag bàyyi tax na kenn amul droit ci ñun sàgganee alxuraan loo mën jàng-jàngal loo mën laajteel loo mën déglu ci firi déglul parce que bàyyi ci boppam ba muy ñaan yàlla ci koosi ci miftaaxu nasri la clé de la victoire noonu la tuddee ñaan nga miftaaxu nasri ba mu eggee ba ci biir ba yaramam tàng def na yàlla karaama nag moom xam nga karaama ak wilaaya duñ tàggoo yii dafay nëbbu yii feeñ yii not la par force mu génn mënoo ci dara def na yàlla nag ma defal toppatoo alxuraan ak wattu ko sa téere bii muy sama karaama boo ko xasee nangu nag bum dëñ ba bés ba ñu dajeeg yow daje gu màgga fal tajcalan xifda kitaabika alkarim karamati ila liqaika alazim shawqi wa xubbi fiika la yashfihi siwa xululi wa irtixaali fii ni ma namee sa pays ak ni ma la bëggee yow zaatul aliya dara mënu ko dalal